mbokk yi assalamu alaykum amna ñu mbékté bu baax tay ji andat ak yeen ci la teranga point info sen émission gan gi nak tay ji ñu and ci ak Babacar Mar bokku ci bureau politique bu parti rewmi bu Idriss Seck señña Babacar ñing lay nuy ma ngi lay fay di la jajeufal di la xamal ne aussi contane na trop ci invitation bi nga may ma tamit mon nuyu suma mbokk militant ak militante yi nek ci parti rewmi di nuyu aussi ñi nga xamne ñu ngi vraiment ñu bari ñi ñew ci parti bi ndax qualité biñ am ci le président Idriss di nuyu suñu leader le président Idriss di nuyu aussi wa teranga info di nuyu sénégal ñepp di ñaan jamm yag fi oui la teranga point info Babacar Mar tay ji señ Babacar depuis quelque temps da lay gis lu bari ci télé di la dégg ci radio ngay intervenir ci parti rewmi ci tank nan nga mëna tankalé lolu ci walu politique mu doonon ko laxatu jek rek ko feñ nan lañ organiser lu mel nonu ba tay ji communication bi gis na ni ci parti rew mi dañ ko gëna yok qu'est ce pas waaw bama laacc ci communication ci parti rew mi damay am ciowar ci tontu ci ndax té ñun dañu am un leader bo xamné ni dafa am ce qu'on appelle l'esprit dirigé ko am l'esprit rangé ko xamné ni ay mbiram yépp da ko tek ci jamono tek ko ci temps mais nga xamné lepp limuy def da ci bëgg résultat alors ñu mu dënk communication bi suñu frère suñu camarade suñu xarit suñu doomu ndey le frère l'honorable député Tierno Bokum muy def liggéey bu mucc ay liggéey bu rafet ñun ñepp sous la coupole de Tierno lañ nek mu ñuy diriger di ñu won yoon wi di ñu former amna ci formation yu bari yo xamné ci lañ nekkon Sénégal xamu ñu won c'est vrai mais ñu ngi yaro ci képar yoy nonu Idrissa Santane pour ñu gën ñu former gën ñu défar parce que Sénégal def ñuy soxla mom tamit def ñuy soxla ci loolu lañ nekkon le camarade diko def ak ñun ak aussi ñu am un vice président ba nga xamantene moy le vice président de Thiéfal ko xamna ni il est très positif ku bëgg aussi li ñuy wax éclosion talent manam kep lepp talent bo xamné yalla def nako ci doomu adam dafa wara jappelé doomu adam morom pour loolu feñ ci loolu lañ nekkon gëna yaatal question bi est ce que nekkul ni bi ngeen djuk ci créer ay débatteur non la ko mëna tuddé moy parti réew mi en un moment da ngeen gissone ni ben insuffisance dafa am ci communication parce que ben moment dañ dan attaquer Idriss Seck lu bari mais réaction bi da doon dess ci parti réew mi bo déggul Tierno do dégg kenen est ce que nekkul ni légui da ngeen djuk pour défanté ça dire que da ngeen egg ci niveau défanté moy indi ben Babacar Mal néko légui Babacar Mal tuddé ci nga Idriss Seck hein légui yow tontu comme ça dégg sa ngaran kep ko tuddu xamou tuddé Idriss Seck ni tuddu sa tiaye non mon frère demoul non sax au delà de ça parce que daf en réalité ñom Tierno ñu ngi liggéey bu rafet xeyna ñun dañuy ñew en appoint té lepp ñi def rek ñun ñom ñukoy sante mais nak li am ci lolu moy lan moy sank dama la doon wax on a un vice président bo xamné dafa jël lat yaatal yépp yu bari dañ leen di wo sax ñu né o leen diw donc confiance bobu ñu lay jox mo lay jox jom mais nak bu nal tontu gëna dëgeur wa très bien dina ñew ci lolu lay ñew alors dafa am jeune yo xamné ni dañuy yaro ci képaru Idriss ño xamné aussi mag nañu mag bo xamné ni tay fim nek ni amna lo xamné dotuñu may kenn mu wax ko manam sen Idriss mënon nek malien mënon nek ivoirien mënon nek fenen mais yalla def mu nek don bo xamné suñu borom mo ñuko jox ñu gis ci mom bax mu yaatu gis ci mum xam xam bu tay bu dal xam xam bo xamné mo na yor rew defar ko donc ñu yaro ci képaram bobu nonu mag nak wara taxaw nak tem pour que mom mu jeriñ askan wi da ñu gissone dafa amul leundeul leen loon bo xamne say da koy tek pour que nit ñi duñ xam kan moy Idriss nit ñi duñ xam kan moy la fan la xam xamam toll donc ci loolu lañ tolon après maintenant actuellement ñuy liggéey ci loolu bañ gis ne ni fokk ñu fekk leen parfois seen terrain fekk leen seen terrain moy lan am fulu bu mot seuk am fayda bu mot seuk be ku wax Idriss lo xamanteni waro ko wax dañ la koy delo bu mot seuk sénégalais nak lañuy lancer fofu un avertissement un appel ñu comprendre ñun suñu politique suñu leader jangaluñu saga jangaluñu xass waye mënuñu nek à la défensive mënuñ ko mënuñ taxaw aussi di sétane ñu jël ndox mu tang ndox mu kenn xamul ya nga rappelé à l'époque ce qu'on faisait à Idriss ay saga yu kenn xamul fuñ koy inventer di ko soti ci ñu kaw leader lolu dotuñ ko nangu liñuy wax dal moy li Idriss amna foule Idriss amna xam xam c'est un homme cohérent Idriss nek na un homme de qualité donc mën na rew mais ci sen pank go gën jugé temps yi ma non la ko meuna tuddé est ce que nekul da nga ci tromper wu de cible parce que do nga gis ni
Macky Sall ki Karim Wade dafa génné yeen ngeen attaqué c'est-à-dire que bu doon ni tay ji yeen seen wujju ci politique Macky Sall la mais bu dé ba seen pank ngeen jëmele ko ci PDS est-ce que da nga tromper wul len ci walu cible mon cher ami mo bi sax dama ko bëgg retiré ñun kenn ci ñun pankul ensuite ñun amuñu cible ben cible lañ am moy fexé askanu Sénégal jëm ci kanam moy li suñu frère Thiène bokkum di wax rek ñun dañu jëg pour défar Sénégal lepp liko yaq lañ ci wax té ma ñëwul nak ben affaire fofu nonu Sénégal yi duñ comprendre communication Idrissa Idrissa c'est un homme de principe nekul kuy tatoné xam Idrissa dina wax nga fogg né limuy wax ci nit lay daanu mais ay principe lay waxal barké dembo ñay nationalité bi mais mom dafa bind lettre mune nationalité man awma nationalité budul sénégalaise n'est-ce pas mais débat bi nga xamné yëkëti nañ ko nekul débat bu baax té ba malsain la bu dangereux xam ko bam ko waxé sénégalais pa ko rafatlu parce que en réalité dafa impersonnaliser débat bi mais lam waxone demb tamit daf ko impersonnaliser won mais kako def parce que aussi kay ma xam la ben affaire ñun dafa am contenu ak contenant ya ngi comprendre wax contenant bi moy jël contenu bi eumb ko maintenant boy wax ci contenu bi xeyna buñu comprendre dañuy fogné contenant bi motax ngay wax alors que contenant mën ta am jëriñ té contenu bi ñëwul donc ay homme de principe lañu Idrissa non lay doxé Idrissa say waxé ben affaire rek sétul ben affaire waxuko pour nit waxuko pour par waxuko pour xëc bi da koy wax pour jamono attaquer na fi Ablaye Wade attaquer han dem ci mbir yi nan ay est ce xam nga ne mon nga ma may bo maye bo may ma leral la ci digante Idrissa ak Ablaye Wade du ndaw s'il te plaît moy cher ami Ablaye duñ ko attaquer xam tax duñ ko attaquer parce que Ablaye Wade ak ñun dafa nek on and bu rafet ba legi mu ngi rafet gis nga Ablaye Wade ba mu defé 26 ans de pouvoir télé maget be ay nit diko oy fantomas Idrissa mo jog out chemise bes tak ay bretel solo koko inspiré ci marché bleu ñu and gagner koku du wax lu bon gis nga Karim Wade bam toge France ndax gemulone ne papa mën na gagner Idrissa mo ne Ablaye indiko mu japplé ci mbir yi donc koku attends rek bob Karim xalé la non attends Karim amna ay non non xam nga ñun xam nga suñu problème ya xam nga suñu problème ñun franchement suma sañon duñ wax ci Karim xamul dakh parce que d'abord Karim c'est un frère libéral lamu def bu fekké né lu nekkul yoon la fi ak jamono nañ na leer nañ suñu leader prononcé wu na ci lam wax gëm nañ ko on verra benen affaire nak moy bu fekké né mom en Sénégal intéressé nako vraiment hein en tant que homme politique lima koy ñaan moy mu baye SMS yi baye aussi les appels ñew ci terrain bi fight comme tout chacun mais luñu intéressé lancé mako appel liñu intéressé moy li Idrissa dafa am programme mon cher ami nga ni Karim Wade na baye SMS yi bay appel téléphonique non xam nga yamay wax lo dama la c'est un frère libéral yene nañ ko jamm ju bari bu fekke ne bëgg na yor Sénégal nawat ci terrain bi comme ñepp muyé le mayo lolu ab droit bu ko revenir à 1000% la duñ ko xagn ben Sénégal néna suñu leader dafa yar ci ay principe yar lu ci ay gis gis yu yaatu ki wara defal Sénégal bu fekke ne billahi wallahi bu fekke ne xolal dañ koy jël ji Côte d'Ivoire ñew ju changer nationalité bu defar ko ay xairuñ nako defar ñun liñu yëkëti moy defar Sénégal kessé mais nak Sénégal dafa am un grand homme bo xamné ni moy Idrissa na dina ñëw ci Idrissa mais ñu ñëw ci question d'actualité yi d'abord boycott bi ngeen def ci au conseil des collectivités territoriales hein lan mo expliquer boycott bob parce que dañu gis ci depuis quelque temps yeen ak opposition bi c'est-à-dire que sen démarche day wuté dialogue bi amna ñu démon yeen démo len au conseil bi amna ñu dem ñen demo len ñu mën nañ santi ni ben cohérence la ci parti rew mi parce que ñom fa tégon sen tank depuis idi genn ben bokk yakar ba légui ñi ngi fa mais dañu gis ni sen déggo ak wa opposition bi jamono yi dafa dess croque Ousmane Faye tok na fi nga tok dem na ba japp ni Idrissa Seck tax liko xelam ci téggine waaw xam nga tay nenañu xam nga ñoo ngi wax naan ñuy wax Idrissa pourtant yeen opposition bi yena warona and doon ben say par exemple pour que même bu élection amé bo leen démé deuxième tour ngeen mëna and mais fimné def melni yeen ngi brûler seeni carte waaw xam nga poser ma question dama nga may ma rek tama répondre touti xam nga Idrissa ñepp ñi koy wax lu bon di wax ay ki naxassanda ñun def nañu politique jang ko lool yépp pour que leneumal sénégal yi kessa la mais man dama yërem nonu Idrissa yi motax may yërem len parce que ñom ben affaire kessa lañ am muy diko saga di wax yo xamné c'est des débats de bas étage yo xamné amul sens mom fu waxe xam xam bu né jox ma sama musor bi ñu naan sama bayda tukki xam nga lool dafa doon lo xamné wuté na jox ma musor bi lañ wax nga naan sama bayda tukki pour dire que donc toujours nit ñi koy tontu dañ nek en déphasage avec le temps ak sa vision mais tamit sama mam daf ma daan wax naan ab dof bu la sané xeer jar nga ko koy delo bokk delo lay gëna rangantiku rek waxat ma sa mam waxat ma nema ko fekk muy saga di xasté surtout di xasté ab gor bo setlo ci ab
ci ab ligne manam ay mamam amna ñaar yu fa nekkone soit amon na mam bu dof ça c'est très important wala mo amon mam bo xamne ni fu mu nekk ci ay nawlem dañ ko xamone jëf ju ñaaw di trahir def yoy donc yoy nonu ñun dañ leen di ñaanal yalla dimbal leen gënal leen ci lool autre aspect moy may lancer un appel à l'intellect sénégalais manam ñi nga xamne amnañ xam xam jang nañu parce que xam xam nekul kessé dem jang ci kayit yi mais xam xam jang alquran xam xam jang aduna nañ jog parce que tay sétul nañ né ñi bëgg dugg ci arène politique pour yak ko ñaar ñi la moy ñi nga xamantene saga la nga xam ak ñi nga xam dañu pank ana ak pank ak politique ñu don théoriser politique ñu ciel yag ya ci dekk yu kaw ya ba ci fi ci Sénégal ci France ci États-Unis moy ñi gënon mus ci askani moy ñi gënon am intelligence ñi gënon am respectabilité bu ñe day ay saga kat jël arène bi di def lu kenn xamul di saga ay gor donc du le balé ci pank yo parce que du tiaya mat ça non lu pank dama né non man duma pank man c'est dire que mën na pank ci di wax sama leader lo xamné du yoon dañ né dama né la c'est fini ça jeexna Idrissa muntuñ nangu nit di tollu falé dik wax lo xamné du yoon mom bu défé lo xamné ni na gis nañ né lo xamné ni vraiment jadna ak li nga xamné mo yoon buñ ko waxé ñun dañuy dem rek djégalu askan bi da nga ko maral wax mais lo xamné du yoon ab gor né dama soxla li nga né dé du fi amé amoy argument yo xamné mënu ko ko xexé argument yi nga am moy diko saga diko xass ñun lolu dotul dem pourquoi ngeen bañ ci bo wala ma ñew ci au conseil bi nak damay cadrer débat bi rek au conseil bi li lañ ci wax xam nga dañ tuddé suñu bop gor ci wax ja gor ci wax ja moy la nit bo waxé dara da ngay fexé bé lolu nga respecté ko Macky Sall bam yékété référendum bi dafa amone contexte contexte bi nékon dafa def wax waxét dafa néwon 5 ans lay def 7 ans ci nako nexé légui ñun né nak kon gor ci wax ja li nga xamné yékété nako mu nék un paquet ci am ay points ñu duñ ci bok ñu and ko ak opposition bi and ték PDS and ték bok gis gis and ték UCS and ték Malick Gakou and ték ñep ak Idrissa Seck yang comprendre ñu and ték ñep légui ñu dem ñu xex lolu déployer ay moyens financiers ay moyens techniques personnels lepp ñu déployer ko xex bañ ba Idrissa wax ci wax ju am solo té wax joju réponse ba nga ñew mu nek woté wuy wi di nga né woy té ku né woy di nga né woyayo ci woyayo lañ nek fim nek ni donc Idrissa né man lama waxon sama logique lay top parce que Idrissa dafa cohérent dina la jox trois exemples suma paré ci li logique moy may top moy lan mo dama né won non parce que dama japp né té au conseil bé ñu bëgg ték composé ko de 150 membres bay non fi bay won nañ fi ab sénat lay ba mo nekkone inondation dafa am dekk bi dafa metti wa lolou deug la dañu tacci won mais lañu bay won la taxone ñu baye ko mu ngi fi ba legi bo demé kafri nit ñangi dé ci inondation bi tay rek taw na taw bi metti bo xamné Dakar bo demé partout nit ñangi kenn xamul mir yaangi dalu ci kaw nit ñi donc lolou ndox mu bari la donc ñu japp né étudiant yi am nañu problème ba legi mo ñu fayu seen bourse té wara ñibi vacances fayé kuñ ko ñu japp né enseignant yi dem nañu bi di leen jox ay réquisition ndax seen problème ñu né mënuñ ko fajj lolou dafa doy war man nak mënuma gën ben affaire borom kër go xamné dafa né ay jabotam fokk gën tak seen biir ñuy agn kessé dootu rër parce awma xaaliss ba paré gën ci biti di doxan ay diryanké ay doom buñ ko yeggé nak buñ amé fulo war nañ convoquer seen baye nako nak li ngay def di won lolou fofu lañ toll fim nek ni dañ toll fo xamné ni manam dañ wara xor priorité non da ngay réte li ma lay wax image mëna jox c'est extrêmement important bu rétane parce Sénégal il faut ko ñikoy diriger ak ñikoy prétendre diriger sérieux parce que demu jox ci croire un homme politique de surcroît un homme intelligent dafa nek prioriser ay bëgg bëggam yow xam nga say ressources fiñ yem yay joytu fo toll né Sénégal amul xaaliss ni yay joytu wax naan xaaliss bi nekkul pour fonctionnaire yi kessé kon kèn ko xam nga né amo xaaliss néw na mais duggal ko fank ko mais nga gissé ñen ci opposition bi néwon té au conseil bi té ma xamala ben affaire au conseil bi sa way xam lan la au conseil bi dafa graw manam cohérence dans l'incohérence la xam tax mu nekk lool parce que tay bo né au conseil ñako mom moy ay élu non c'est extrêmement grave élu jox nañ leen le paré ay responsabilité ba paré oat leen joxat leen yeneen responsabilité mu nekk double fonction donc xaliss bi legui gënal ci recycle bobu non alors que askan bi soxla na xaliss bobu non bo setlo affaire bi franchement man limay wax moy ñi nga xamne dañ waxon ni ma profiter sa question bi ñi nga xam dañ waxon ni dañuy bok ci référendum ba bari bok ci man ñoñu dañu amul gis politique parce buñ amul gis politique duñ ci bok xam tax duñ ci bok parce tay bo demé bok ci au conseil bi lepp luñ fa def élect bruy gagne askan bi mais tu seras responsable bien sûr alors lepp luñ fa def aussi lo xamné ni askan nañ taxaw di yoro tu seras responsable té ñun dañuy wax ben affaire dañ né Sénégal dafa am ñett yo xamné ni képp ku ko gëri dang ko wara xam dang wara xam d'abord li ñuy wax la centralité de l'état manam état ak yi wara andal ay institution lañ leen wara wañi lañ leen wara yok yoy bo nekké homme d'état dang ko wara xam deuxièmement dang wara xam les aspirations du peuple manam askan yi lan la bëgg nga dem ci directement et troisième maintenant da nga wara xam maintenant le feedback de tout cela retour bi est-ce que nit ñi wax nañ la li xew man dama japp ne suñu président waxuñ ko li xew manam mu xam li xew di def lu ko neex te sax man lima gëna japp moy dafa xam li xew pare di def lu ko neex lu raw ma tay lay def xam lan lay def fim nek ni dafa am ñet yu am xam nga
un président de la République dafa am ñent rendez-vous yo xamné boko raté rek c'est la catastrophe moy dafa am un rendez-vous moral bo am ak sa peuple un rendez-vous politique un rendez-vous social ak un rendez-vous économique bu nek mëna la jox ay exemple bo jël rendez-vous moral ma tank ko bo jël rendez-vous moral ma ki la raté nan la ko raté barké ne bo dafa créé won ofnak né dama bëgg ñi nga xam dañuy loubal ci sama gis ci sama gouvernement ñu téyelen ñu jox ko rapport won ci wa ay won ci ay DG coup won ci ay luné rapport yu salté mu jël rapport bobu nu duggal ci tiroiram créé mu jël né ma bo len xamone ni ma yoro ci ay dossier yo xamné ma ci tegg sama loxo bi duggal ci ay tiroiram moralement lolu baxul ci suñ dom yu koy deug moralement aussi muy def ab discours di inaugurer échangeur un ministre d'état waxuma sax un ministre simple un ministre d'état Mbaye Ndiaye nga xamné ministre d'état dañuy egg sax ay 5 ay 4 mu ñew jël micro bi ci mom di tasu donc moralement dañ xamuy sax lan moy état deuxièmement économiquement dem lañ be Sénégal légui dañu jaxaso be ils inventent des chiffres le président de la république ci discours am kéro dafa né croissance au Sénégal en 2012 c'était 1,7% alors que c'est pas la réalité kéro Africa Tchèque biñu def sen conférence dañ né non monsieur le président vous êtes trompé ñi nga xamné suñu ki lañ ay coopérateur lañu ñi nga xamné ni dañ ñuy jox muy banque mondiale FMI né ko lolu dëgg donc mu doon lo xamné dañ dem ba ñom dañ jaxaso économiquement comme bëgg nañu té ma xamal la ben affaire Sénégal lañ def donc comme xam nañ échoué nañ dañuy indi dajé di inventer ay chiffres diko tek ci kanam parce que bi dañ inventer ay chiffres mais té lo xamné mu tuddu en politique wajjo ngay jëma dingat Macky Sall mom est-ce que amul ci le plan politique ben prouesse bo xamné tamit han ben fu ñittu réew yi fi nekkon amuñu ko ben fexé na ba ñass tanor ñom ñep nek ci grand mu tass sen parti non la ko mëna waxé même sen parti tass nako parce que jël nu Omar Sarr tek fa lay ñew naan moy parti réew mek mi benem stop moy opposition bi fexena ba tass ko isoler Idrissa Seck parce que tay ji opposition bi andatul ti dara gor ci wax jaak front pour la défense de la république nu né mais amatul ben andando te yoyep ay jeule yu mi tek yo xamne da koy réussir soy est ce que ci le plan politique Macky Sall tassul opposition bi isoler Idrissa Seck soy ma xamal la ben affaire Macky Sall xam lan lay def ni da fay rendre service sénégalais yi alhamdullah rabbil alamin xam lu tax parce que nek ni grâce à Macky Sall xam nañ patch bi nga xamne ño bëgg deug di ci dox di ci xoss sa su nek ak patch bi nga xamne bu fekkene dañ def politique defuñu politique pour askanu Sénégal dañ def suñu politique pour seen biir lolou Macky Sall taxna mu feñ Sénégal te Sénégalais war nañ am gis gis non attends ma wax la rek gis am nañu gis bo xamantene fim nek ni xam nañu ne wax deg sey la ku melni Idrissa Seck day aqulay talam rek mo tax muy def politique amna politicien yo xamna ni tay sen akulay tala taxul ñu def politique mën nañ wét ak bour ne len mën na la proposer li té li gëna graw moy nga nek homme politique di négocier yow boro négocier ben affaire luddur taxaw fa nga xamné far nga wara taxawé wax sa baat ci kaw pour askan wi bour ba fa nek mu yërem len taxaw len mais waro négocier dara amna ay politiciens yo xamné dañuy négocier ay poste amna politiciens yo xamné dañuy taxaw fa ñu wara taxawé té ñu amna ño xamné ci askan wi lañuy taxawé muy Idrissa donc tay Macky Sall réussir na ñi nga xamne gëm nañu seen biir dañ koy wëji ñi nga xamne gëm nañu askan dañuy taxaw ne non au conseil des collectivités locales du fi amé légui ñu jéxal ak ben cadeau bo xamne du cadeau bu rafet mais comme wax nan ko dañ ci déllu ci mais Paco Jackson Thiam mu ne kudul Macky Sall am nu mu waxé na sawkatu lan lan da di gëlté bu ko waxé tuddu Macky Sall baxal ko rek bonal na ñeneen ñi mais cadeau gogu non nan nga koy déggé moy ni ma la doon wax sank amna ño xamne di len jox micro ñuy wax Sénégal sax danger la parce que ko xamne ni franchement fiñ ko mëna fateliko moy fu ñuy défé fu tiaxan di fa féccé mu taxaw di maye xaliss ko xamne ni fiñ koy fateliko moy fo xamne ni franchement du fenn fo xamne référence la pour Sénégalais bu taxawé né politiciens yi sauf Macky Sall ñep ay sawkatu lañ damay né nit ko xamadi la nit ko yabaté non nit ko yabaté la dafa yabaté té nak na xamal ben affaire sénégalais yi dafa am lo xam dañ ci wara délo sen xel nañu bayyi buñu nit taxawé saga ay nit ñu taxaw diko recadre ñu fogné yow da ngay saga té lim wax nonu ñaawna lim wax nonu gatché la bo taxawé ku melni ño xamna ni ay kilifa lañ ci réew mi nga nan ay sawkatu lan lañ lolu moy da nga manki culture ba nga xamanté waxuma politique sax mais problème de yar nga am problème de d'intégration sociale nga am parce ño xamné ay ancien ministre ñu ngi ci ay député ñu ngi ci lune ma ngi ci nga taxaw di wax ju ñaaw joj non di jema ras nit pour que franchement def un clin d'œil pour sa bop mané lol ñaaw na deg na nak def na demanti bamu def nak ñun liñ ci wax moy que ne mom dañuy profiter occasion ci antenne bi ne ko mom ak ñu mel ñom niñ baye seen xel ñaari mbir yi
ñun dañoo mag mag ak silwisé mag ak xam xam mag ak visibilité mag ak vision pour défar Sénégal bu fekké né ka doon pank ka doon saga ka doon wax wax ju bon ka nga xamanteni dafa fogoné toujours mercenaire lay doon pour ñuko jox muy saga ay gor koku na xamné biram paré na parce fé la lañ koy téggé défar Sénégal ci njub ci xam xam ci yar ci fula ci fayda ci taxaw nak pour que le président Idriss Déby nga xam dafa am programme bo xamné programme bu rafet la pour Sénégal mon ko doxal parce que enseignants yi am nañ ci mon programme be suma ko waxone fi tay lo c'est extraordinaire lo lepp nañ ci ñëwaat donc aussi am nañ aussi programme pour les femmes am nañ programme bo xamné d'ailleurs sax fan yi di ñëw nañ gëna communiquer suñu programme parce que ñun japp nañ né goor gi fi nek ni vraiment Sénégal yi pli lañ ko tegg ko de côté donc liñu outati moy alternance Idrissa mu ngi ci alternance bob nonu mu ngi ci liggéey té dina joxat rendez-vous gaay ñëwaat plus tard ci point yu bari yo xamné dina fexé be Sénégal yi xam lan moy lan la bëgg pour Sénégal kon mu donon Babacar Mar ñu lay gërëm ha Seigne Mar mom bok ci bureau politique parti réew mi bu Idriss Seck ha nek ci communication bi jamono yi mëna wax ni parti bob mom lañ ci ëpp luñu gis ci média bi kon ñu koy gërëm tay ji ci disponibilité bi kon Babacar lay tag wa limay tag moy man mi ñi man nga wax dañuy gis nonu man je suis un élément vraiment insignifiant ki suñu patron dans la communication moy Tierno muy def liguey bu rafet nek suñu frère fep fuñu dem rek moñu fa yoni suñu vice président aussi am suñu qualité bu mot sec au-delà du président bi nga xamné mo len nak bay len ndaw ñi ñu xam len moñu defal formation moñu defal lepp ñu len di gërëm di len sante ñun ay élément insignifiant la dañuy top rek de lol ci croire que c'est important kon mu donon cette émission gandi ci la terang.info Jean ak Vincent don moy jappalé ci réalisation bi Omar Boum Khattab gay don ko présenter mbokki la terang.info moy la vitrine du Sénégal.